Moustapha Niasse war na ma. stratégie kenn du ko wax ci rajo loolu du stratégie. Idi 4e président xanaa kon léegi ma jafandu ci Idi 5e président. par étrangère li ma si def kenn du ko fa def barke Serigne Sall. Alfajiri leeroon na ma ni ndel dafay wàcc premier. eh bien su ma xamoon ne nii lay demee duma wax waxkat. dale nag jàmm ci seeni xibaar yu xumb ta dagan. li gën a fes ci bopp xibaar yi président Macky Sall yëkkati ay kàddu ne gars yi nañ bootu ci ginnaawam waaye kat bennoo bi fi ko toll nii daanaka Macky booleetu ko ci ay mbiram lu waral loolu di ngeen ko dégg ci biir xibaar mu daal tey ñëw ñu ci ay leeral armée bi fas yéene def na nga xam ne noonu la ko armée Burkina defee lan la nar a def di dégg Caporal Guèye daal ci ñëw indil ñu ca ay leeral Sénégal war a jàmmaarloog ñi nga xam ne bii ñoom la ñuy wax waa Mali ca wàllu football El Hadji Ousseynou Diouf ancien footballeur international di ngeen ko dégg ci biir xibaar mu daal tey ñëw ñu indil ñu ci ay leeral ñaareelu xaaju xibaar yi ganu bés bi Ousmane Tanor Dieng laajaa ngay tukkee ci Ibra dégg ngeen kañ lii ci yéene kaay Ablaye Bathily technique bi Zak Pereira. xibaar yi ak Abdou Koumba Dem ba dem. niñ leen ko waxee ci bopp xibaar yi fas yéene bopp ñi nga xamante ni bii kat ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñooy nekk Benno Bokk Yaakaar kaddu président Macky Sall ci micro Morit dama wax ni taxaw naa pour bot roganti ku si mel ni parti yu nga xam ni ñu ngi àndoon ak man comme PS jàppoo si AFP ak yeneen parti xuj mbal yi te leen ñu topp si suma ginnaaw pour fas yéene liggéey jëmale ko si suma nekk liggéeyal aussi tamit suma parti loolu mooy gis-gis bu nga xam ni moom laa am ba tax na may yëkkati suma kàddu di ko jëmale aussi encore une fois ñi nga xam ni ñooy kilifa parti yooyu di wax AFP ci PS la rocci ko ñu roofaat ko ci biir PS ñu fas leen a jël ñoom ñëpp roof leen ci biir APR bu ko defee ñu la di say xalaat boobu mooy xalaat bu nga xam ne moom la am pour réew bi mun a jëm ci kanam pour nga xam ne aussi tamit mooy Sénégal mun a jëm ci kanam pour suma parti gën a mun a ngand loolu mooy lu nga xam ne moom laa ci xalaat comme nu may coppatee waa réew mi goto goto yàqul deru bay noonu laa bëgg ñoom ñu coppati seen bopp roof ko ci suma biir pour ma ànd ak ñoom wasalaam. Caporal Guèye yëkkati na ay kàddu ñaawlu bu baax kat ñi nga xamante ne bi ñooy seen ñoñ ñi nga xam ne ñu ngi leen tëj ci kaso yi Caporal Guèye àdduna ci micro ali nañ si. jaajëf man la Caporal Guèye waaw di wax ni ñun ñi nga xam ne ñooy armée bi dañu bari def nag ñi nga xam ne loolu armée Burkina Faso defee woon yëngal Burkina te loolu lépp boo ko gisee dafa am lu ko waral parce que mënuñu nangu 22 gendarmes ñu ne leen ratt ci kaso bi 15 pénitenciers 10 douaniers ñu jël leen dugal leen ci kaso bi loolu armée du ko nangu parce que ñun ñoo ñuy liggéeyloo bu ñu defee suñu liggéey ba noppi ñu wëlbatiku dox ci ginnaaw ne ñu ni ngeen def waru leen ko def ay simple bureaucrate yoo xamante ni ci bureau la ñuy nekk di Noël di def yenn yi nga xam ne wala jaw bu ñu dof loo l'armée day jóg te armée bu jógee amul lu ko mën a téye amul lu ko mën a téye loolu mooy kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy lancé man Caporal Guèye di ko wax ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci boppu nguur bi di ndaga talax ñi ngi ndadde aka taa mais gis nga balaa ñuy talax armée wan leen lan mooy talax ñu libéré sunu gaay yi nga xam ne sunuy collègues de service lañ sinon on va occuper le marché Sandaga wasalaam. Sénégal war a jàmmarloog Mali gis-gisu El Hadji Ousseynou Diouf ancien footballeur bu Sénégal àdduna ci micro Sabaxaw Fall. man su ma yónnee ko si lu nga xamante ne bii mooy Sénégal jàkkaarloo bu nga xamante ne bii moom la war a jàkkaarloo ak Mali man loolu su ma yónnee ko si ba ngeen fax ngeen tàlle ma seen micro di ma laaj lan moo si suma gis-gis lenn la si mooy Sénégal dem
Mali duma ko duma yu metti mu daal di ñibbi loolu mooy lu nga xamante ne bi mooy suma gis-gis parce que équipe bu nga xamante ne bi xuusuma ñàpp leen ñi nga xamante ne bi noo ko jiite amul kenn ku si am xam-xam ñu jël ñoo xam ne bi xamuñu làmb ja lañ nekk xamuñu ñu nga nekk si fu nga xamante ne fii mooy football bi xamuñu dara ci football ñu jël leen dugal leen ci fédération bi dama ne équipe boobu bu demee dañ koy mu ñibbi wasalaam foofu la sama bët mën a yem parce que dirigeant dañoo war a jox ñu nga xam ne ñoo xam football mais jël ñoo xam ne bi làmb leen xam ak ay jaay fëgg jaay ñu dugal leen si biir fédération bi ma ne lu nu gis loolu la wasalaam. dalee na jàmm ci ñaareelu xaaju xibaar yi ganu bés bi lay dalal mi ngi dara Ousmane Tanor Dieng laajaa ngay tukkee ci Ibra Degen Kang. Ousmane Tanor Dieng noo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Ibra Degen Kang maa ngi lay fay. mu mel ni Ousmane Tanor Dieng kat président Macky Sall nee na ngeen ñëw mbootu ci ginnaawam mu rogganti leen yàgg ñi nga xam ne yéen waa AFP daanaka daal ngeen seel seen bopp ci biir li nga xamante ni bii mooy APR looy wax ci lu ni mel. waaw xam nga ñun ak le président Macky Sall dañu ànd di liggéey donc liggéey bi nga xam ne ci lañ ànd dañu ànd par principe donc di ko liggéeyal di liggéeyal aussi tamit sunu Sénégal pour Sénégal mën a jëm ci kanam loolu mooy li nga xam ne mooy gis-gis li nga xam ne moom la ñu am donc li nga xam ne moom nga wax noonu wax la joo xam ni wax la joo xam ni man jàpp ma ni président Macky Sall noonu la ko waxee donc nit ñi dañuy yëkkati ay kàddu di expliquer naan président Macky Sall wax na lii wala wax na mais gisuma ni daal loolu gis-gis la boo xamante ne bi daal président Macky Sall war na ko am donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy sama xalaat donc ñun duñu galaas parti lañ boo xam ni parti bu mag lañ parti socialiste yaakaaruma ni dinañ def li nga xam ni moom la ñuy wax tey. waaw Ousmane Tanor Dieng mu mel ni ay socialiste ya nekk ca fa nga xam ni mooy Paris yëkkati nañ ay kàddu nee nañ da ngaa war a démissionné génn ci bennoo bi looy wax ci lu ñu mel. waaw xam nga ñoom nañu tey parce que aussi tamit Ousmane démissionnel dafa yomb Ousmane Tanor Dieng démissionnel dafa yomb parce que ñoom ñooñu su ma leen waxoon ñu bàyyi seen liggéey yooyu daal di si ñëw toog donc duñ ko def loolu la mel parce que maa ngi fii ci biir palais bi di fi daan ma pare weer dee ñu fay ma te nag ñoom dañu war a xam ni toog naa 12 ans yoo xam ni liggéeyuma nguuru Abdoulaye Wade yëpp mosuma kon bu ma demaatee ba commencé di ñam jotaguma tàqamtiku sax melesteeku ñu ne ma démissionnel loolu nag wax dëgg fa yàlla bokkut ci sama gis-gis sama vision mooy damay ñamartiku. Ousmane Tanor Dieng mañam kon moo la bàyyi ci nguur gi jaraw lakk. li ci yéene kay ak Ablaye Bathily. res bin say yoral yële kaay Lantinoor toq na dikk na ak ñun ci kat Lantinoor ñëw na ci ku nga xamante ni kii moom la ñuy wax soldaar yi nee nañ bu ngeen sàgganul lu amoon ci jamono ju nga xamante bi kat moo amoon foofu ci Burkina Faso dina fi am ndaxte genn wàllu soldaar yi kat ñu ngi ci kaso bi di kaddu ñu nga xamante ni ñooy waa armée bi nee na nag Macky na delloo si xelam yoral yële kaay ban la bii la ñuy tuddee lu nga xam ni moom la ñuy wax giiraawali Macky Sall daje na ak waa ñi nga xamante ni kii ñooy waa banque ba Aïda Ndiongue dugaloon kopparam fan lañ daje ña nga daje ca diwaan ga nga xamante ni bii moom la ñuy wax diwaanu Maroc gisee nañ fa ngir fas yéene waxtaan ngir alal jooju nag nu mu demee noonu yële kaay ban la bii la ñuy tuddee lu nga xam ni moom lañ naan laxas lakkar ci kunna socialiste ya nga xam ni ñi ngi ci diwaanu France yëkkati nañ ay kàddu nee nañ ki nga xam ni mooy Ousmane Tanor Dieng na génn ci biir benno bi ndaxte daanaka kat liggéeyatu fa dara ndaxte Macky lim bugg munta nekk pour ne leen bootu leen loolu du ci dal tey du ci dal ëllëg yële kaay ban la ngembu na dama ñëw na ak ñun ci équipe nationale bu Sénégal mi fas yéene ngembu jàkkaarloog bambara yi Mali yi ngir fas yéene rofaloo dal football kan moo war a daan yàlla rek xam yëral timis na ma Sénégal war na jóge ci analogie dem ci numérique loolu nag nar na ànd ak ay moyens ku sàgganul waxuma la télé waaye dootoo déglu sax rajo ndax numérique gars yi dikk daje lépp ci beneen yële kaay good morning bye bye ba suba mu nekkoon seen xibaar yi xumbuta Dakar ki rekoon tene bi sak frère waxkaay bi Abdou Koumba dem ba dem Francfort dig day arab incha allah